como Rio, a engenharia aqui, eu já aprendi, eu aqui, mas tem que ver tudo, e agora tem que ver tudo, e agora tem que ver tudo, a gente tem que ser certo, a gente tem que ser certo, mas a gente tem que ser certo, Union communale de la famille, qui est l'Union européenne. En effet, une jeunesse du département de Malgré le gouvernement, le mémorandum, il n'y a pas d'autre. Dans notre intérêt de la famille, dans le temps, de la famille, bon, pas de bébé, de la famille, son honneur. Et, mon profil, qu'il est fait, qu'il n'y a pas d'autre. Dans le pays, on est, maintenant, il n'y a pas d'autre. L'on l'a l'air. Ay xalé goor lé am nañu xam xam am nañu xaray parce que xam xam diko fi du tiagne ni da ngay dem bo université mo nga mën ko du tiagne ni da ngay dem bo lycée mo nga mën ko ñak ñak te ko né am xam xam bi nga xam mën na romb sax li nga xam ni ñek na ko mais day fekk ni li ngay woté di ñi fekk la ci bu fekkën té ni day nga yow fay nga bu dañu fekk nga am sour bi ngay bay da woné ni sawar nga pour di nga wax mo lay bo bu croire que ñu nek en calabasse biru ko ñep xam ni ñu jox exemple bu gëna tuti moy bimu leen di jox tay ci nawé bo démé ci koor da ngay gis ko am ci bénn parcelle bu tut mu jox 1 km amat ko bénn parcelle bu tut mais bo né ni pour agriculture bi mëna may il faut ñu xolaat ñu remembrer ci parcelle moy la dañu tass lepp ñu bokku ci bénn jotay bi nga xam porte que eu nek au moins mën nañ ci jël bénn nit embauché ko tout fond bu doyen ñu pay ko ñu doon jël ñëpp loolu boo ko waxee en république d'ora ni ñu wax da ngay taa parce que xamuñu ko ci doomu ñu moo tax mbirum suuf jàpp mais depuis pratiquement 2012 bien avant même 2012 état du Sénégal dafa révolutionné agriculture bu ñaan jotaay yi nga xam ni ñoo nekk si suuf autrement dit collectivité locale dañu xool bu ñu yombalee délibération association yi pour ñu mën a gën a farlu ci béy et mën naa leen ko xamal ci depuis ma ñu jëlee mesure boobu li ñu njëkk def mooy périmètre maraîcher bu ci nekk dañu dem mesurer c' parce que nga occupé de délibérer la ko jox la seen béy pour nga mën a compétir comme bi su fekkente ni jeunes yi la ak poste juste bi ñu déposé ñi ngi fii dañ ko bàyyi ma wax ko xamul bañ ko déposé yàlla dimbali nañu ba en conseil municipal ñu délibéré ku ci nekk li nga laaj jox na léegi des na si ñoom des na ci moom mooy la nag kii la dimbali ba nga jot projet war ko ni xaalis bi mu génne jox na ko sànq yow na ma koy wone da ngay faw jàpp ñaari wax parce que nag bu fekkente ni dañu lay financé boo amee ay recettes nga xool ñu koy jaaralee et doo ko def kii loolu je crois que ko waxee boobu ñu rek li ci des mooy que kontaan naa ci parce que suba war nañu tase prefet te prefet wote gi mu woote day touché jeune yi touché paa yi occasion la pour man mi nga xam ne maa njëkk a abrité xarawal yi bu suba ma jox prefet di département officiellement mémorandum pour mu mën ko yokk yi niveau central ci nga xam ni ci biir mémorandum bi wax nañu wax agriculture wax nañu wax emploi wax nañu wax pêche et c' est l' occasion de saluer l' initiative pour le ministre de la jeunesse jël parce que en fin de semaine joindre na collectivité locale yëpp dimbali ñu ñaan ñu ñaax ñu pour ñu mën a délibéré ci nga xam ne dina ko mën a tawax point d' information pour la jeunesse bi nga xam ne bu amee problème pour mën a liggéey au lieu ñu dem ci ko bi ñëwaat collectivité locale bu nekk di nga am représentant de collectivité locale ak ay son point d' information nga am ko lépp li nga xam ne bu jar a saluwe la mais ba tax na li ci des nañu farloo ñaan yàlla yàlla may leen doole gi nga xam ne li leen des ci étape bi ngeen yeeg a ba jàmm bu ma yàlla mayee wér ak kat te mu fekk ma si Sénégal fii yeneen étape yi di nga ci comme bu turóolu ci yàlla àndee te mu fekk ma dinaa ànd ak sama jeunesse préoccupé bi yow maa ngi fekk leen wala leen ñu da ngeen di woote ngeen di allez ci rek di leen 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 di le